Pape Thiopet mii la ma ni fii ku fi amu tur Serigne Touba la ko jox bëgg naa Pape Thiopet bis di tey lu ngeen di defati na ca Pape Thiopet jiitu seen mbokkum taalube la te bëgg naa ñëpp safoo ko. mooy sunu sëriñ mooy sunu sëriñ bu joxee ndigal ñu ñëw jëf ko mooy suñu sëriñ waxal mooy sunu sëriñ mooy suñu sëriñ bu joxee ndigal ñu ñëw jëf ko mooy suñu sëriñ ñun xam ngeen ne bokkuñu ci ñi naan Y'en a marre ñun ay cantaakoon lañu Ablaye Wade nag dama koy bokk santale ko ci sant gi nga xam ne moom la sant Serigne Saliou mooy maanaam dellu si gi mu delluwaat ci seex bi xamal ko ne ko seex bi rek mooy fal kon nag Ablaye Wade yaay sunu président yow say taalibe rek liñ lay defal ci ay koppar te maanaam ku ci nekk li ngay def danga koy def xam ne maanaam da nga ci am yàlla am ci yonent bi ñun dañoo dépassé yi nga xam ne moom lañu def di jël ay 100 francs di sànni ci keesu jàkka yi xaali buñ la yox seex bi jëlal ne leen seex bi jëlal wax leen seex bi jëlal doy wax leen seex bi jëlal wax leen ko ca kaw seex bi jëlal wax leen ko ca kaw seex bi jëlal étage yi seex bi jëlal suñu yaram yi seex bi jëlal suñu ruu yi seex bi jëlal ba ca pale ba bi jëlal yow mi yaay kenn ki demoo fenn yaay Serigne Saliou sant la ñu nekk li ngay def ak sant yàlla la ñun xam nañ dimension bi nga yóbbu taalibe yi xam nañ ko ñun fii lu fi waay indi danga kaa war a indi yow dépassé nga ay président dépassé nga lépp lu ñuy fii wax yow yaay dimbale président yi kon nag ñi maa ngi woote ñi nga xam ne mooy Youssou Ndour maa ngi woo Youssou Ndour di woo président Macky Sall lañu wax du président ngeen ko wax yeggagoo ci président Y'en a marre yéen da ngeen a xamadi dem leen jàng ak taalibe te réglé mënagu leen sax li ngeen di def naan da ngeen di rab mënagu leen dara maa ko wax ba kenn karma